mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee foo Boy Niang 2 maa ngi lay siyaare. waaw maa ngi lay bëggee di la ziar di la fay Modou Anta maa lay jox sa wàccuwaay di la bëggee di la ziar di nuyu waa axlu làmb di nuyu géejawaay gii ma nekk di nuyu sama tête de file Balla Gaye 2 di nuyu Lac de Guiers 2 di nuyu Abdou Diouf di nuyu ñëpp di nuyu Lirou Diane sama grand frère ci Amérique di ko ñaanal yoonu jàmm yàlla na dem ak jàmm ñëw ak jàmm amiin yaa di rabbi. bëggee ñëpp daal di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëgg làmb jëm ca kanam maa ngi lay ziar di nuyu sama grand frère Khalifa Ngiraan koo xamante ni xam nga bi mu jugee réew mi ñëw fii ba léegi jugul suñu loxo benn yoon waaw di sonn si ñun duñu jàppale waaw kon maa ngi bëggee ñëpp daal Modou Ngiraan rakam tamit maa ngi koy bëggee waaw lan moo waral liggéey bu metti bi combat benn toll wala lan daa bëgg am loo wane waa si làmb. waaw combat bi moo ni toll ak man tamit lu ma war a ci làmb tardé ci làmb waaw mais yaa ngi si làmb ba léegi damay dégg chaque jour nga naan tardé mais tardé woo si non làmb. tardé si làmb mooy nëgën waroon na fekk ma nekk ci VIP yi ci kaw mais nag suñu borom moom mooy xool doomu aadama nu ko neex mu placé ko noonu man jaam laa rek damay sabab mais suñu borom mooy dogal macha allah. waaw di ñaan yàlla nag xam nga Micro dagul dikk du nuyu tamit maman bi ñu fekk ci salle bi xale bu yaru xale bu baax macha waaw allah. di ko bëggee di ko ziar maman di ko wax ñu ngi lay nuyu macha allah suwaa bi yow yaa bëggoon a bëreeg doomu Jalaaw wala moo bëgg na bëreeg yow wala Fallou Ndiaye moom moo soxla woon combat bi. non doomu Jalaaw Fallou Ndiaye dafa fekk ni man du ma weranteeg Fallou Ndiaye sama nit la mais doomu Jalaaw mi ngi ci saako bi su ma ko jëlee dama ko jël pour fël ko dem xam nga dem xooli la ne lan moo tax mi ci saako yi. non doomu Jalaaw ay defet la tegale toog 3 ans bëréwul mais ndaanaan la ci biir waaw ndaanaan loolu amul benn problème man ak doomu Jalaaw ko dàq bëre yàlla na ko yàlla may ndam ah Maguette Seck. non damaa xam li ma wax ndax doomu Jalaaw damaa xam ne li ma def mbapat defu ko micro. li ma def mbapat billaahi wallaahi wa taala yi defu ko su ko defeet dina ma jaaxal trop waaw di ko wax ni ko nag buñ bëree ba pare dina xam ni dina ma nangul man sama kàppoo voilà mais bu ma juumul duggoon na géejawaay te dafa neexan ci moom mu fi duggaat. waaw mais fii est-ce lay que bàyyi nga ci xel tamit. duggam fii lay yem bu njëkkoon ci yow du dugg géejawaay du dugg fii man képp ku dugg géejawaay soo njëkkee woon si man doo fi yàgg doo fi dugg ok kuy dugg géejawaay di fi yàq daal sa ginnaaw lay yàq. sama ginnaaw lay yàq wala sama tardement ci làmb nga ñëw dépassé ma dem ok mais képp ku dugg géejawaay jaar ci man doo ko defati waaw lan moo waral ci qualité yi la wala ci sañ-sañ bi la wala si bëre bi la wala si doole bi. non man suñu borom mooy dogal mais gisuma kuy takk ngemb ku ma dàq bëree gisuma ko gisuma kuy takk ngemb ku ma bu ëpp fit lii may wax nii nag xam nga teg ko fu la neex gisuma ku ma dàq bëree gisuma ku ma ëpp fit gisuma ku ma ëpp sañ-sañ billaahi wallaahi wa taalaay waaw mais kon jafe-jafe bi lan la. waaw jafe-jafe bi suñu borom rek ndogalu suñu borom micro waaw suñu borom mooy xool nit bu ko man bi ñoom Balla Gaye di bëre di daan maa ngi bëre di daan man arène 8 combats 8 victoire laa tegale doo ko daanu macha allah. waaw kan moo la njëkk a daan. man kii moo ma njëkk a daan Amadou Camara Amadou Camara benn. waaw ok moo ma njëkk a daan macha allah. waaw yaa ngi si ñaata combat. man maa ngi ci 26 combats 6 défaites laa ilaha illallah 26 combats. 6 défaites mais boo yi palmarès gën a boobu dëgër yombul maa leen daan ci làmb ci ay booy ñoom yanda. non kéwal ay ñoom kiwal ay ñoom. ay Dongo Nokia maa ko njëkk a jox défaite Nokia bu Bada Jon ca stade Iba jël. Mar. non boo yi dëgër yi man maa leen freiné macha allah. waaw macha allah mais ki ngay bëreel tamit daanaan la. non ki may bëreel loolu kenn warante wu ko ndaanaan moo tax mu doomu jël ko. Jalaaw ak a yàgg a dugal mbër top 5. waaw loolu du problème buñ bëree ba pare nañ xam kuy dugal boromam top 5 ci kàttanu yàlla nañ laale ba pare man ak moom suñ laalee samedi dimanche su xëyee suñ ko dékkee micro yi dina ne gaynde laa doon bëreel waaw signature bi looy wax gars yi. waaw signature bi li may wax gars yi mooy avant may wax loolu damay nuyu sama benn grand boo xamante ni xam nga mi ngi nekk ci ba Espagne da ngaa fàtte tur bi. waaw ci kanam dina ñëwaat tur bi dina ñëwaat. ñu Moussa dugg ci Seye. waxtaan bi Moussa Seye. Moussa Seye doomu nday Icon da ngaa gaaw fàtte xanaa da non non Moussa Seye doomu nday Icon Ah. Moussa Seye borom Kër Massar macha allah. waaw yaa ngi koy maa ngi nuyu. koy nuyu di ko bëggee di ko wax Moussa Seye di ko loo wax ci dund combat doyul. bi. waaw yàlla na yàlla matal lépp nga mu ñibbisi waat fa nga dëkk ci kàttanu yàlla di Amiin. day sonn ci làmb nag di jàppale waa làmb amiin waaw Moussa Seye daal loo ragal lu ne yàlla na ko suñu borom dàqal amiin amiin barke voilà doomu ndayu ay kon. Xalifa Ngiraan voilà maa ngi koy bëggee doomu nday Icon di la wax ni làmb ci sa làmb la du nuyu sama doomu nday ñaar ñi nga xamante ni ñoo may Moussa jàppale Seye nga ne di la gis sa waaw ginnaaw. Moussa Seye doomu nday Icon mi ngi noonu waaw borom Barcelona macha allah. waaw am na Moussa solo. Seye day jàppale làmb day sonn ci làmb mi ngi nii macha allah. Moussa Seye loo dund doyul
mais ñaa waaw. le 24 incha allah jàkkaarloo bi Iba Mar nan nga nar a waaje non le 23 le 23 jàkkaarloo bi c'est fal ko rek. man ne damay ragal étincelle yi première étincelle yi jógee foofu micro non damay étincelle du fa jógee parce que man xam nga mbër mu dëju woon ak laa gis naa bu ne. ok naa ko bàyyi mu dara rëpp baraju la naa ko bàyyi mu rëpp rëppi parce que gëj naa bëre moom mooy rëpp rëppi ñëw ma defaral ko amul benn problème dafa am sama benn rakk bu bëre woon fan yee paase juum man ak moom ñoo paree ndoo combat mu daj ci ay coono ba mu leer na ma dañ ne si ay coono mu bëree bëri xale ñàkk muy kan muy mbaytin mbaytin numéro 2 voilà te incha allahu rabbi le 10 moom moo ma war a yóbbu làmb ja su ma yóbboo ma won ko nan la ñuy bëree grand combat parce que dafa yàkkamti woon gaaw a joxe ndam bi ndeysaan voilà ndeysaan kooku dama koy bërëwaaleel di bërëwaale ñëpp di ñaanal képp koo xamante ne am nga combat nekk géejawaay yàlla na suñu borom may ndam Abdou Diouf yàlla na ko suñu borom suturaal Macha Baye Ma Ndiaye suma rakk sama xarit papa booy jinne ñaa bu ndaw boo yëpp yàlla nañ ñu leen yàlla may ndam Aliou Seyde suñu patron yàlla suturaal ko Youssou Gàkko waa école de lutte Balla Gaye maa leen di bëggee ñëpp di wax ni xam nga bis bi daal xam nga yàlla nañu suñu borom suturaal ñu am ndam avant bis bi waxal ci la 23 ji nga woo sa supporter yi entrée bi 1000 francs lay doon ndax dafa am booy yi salteel moo tax ñu def ko entrée 1000 francs waa nga wax sa supporter yëpp ñiy ñëw ci fair play non ñëpp dañuy ñëw ci fair play micro ñun fair play rek lañ xam man làmb ba ma dëree bëre mbapat ba léegi musuma bëre mbapat dara génn fa musuma bëre mbapat dara am fa macha allah ba ni ma duggee arène man làmb moom xam nga foo laa ko jàppee ku daan rek ñu xam ne suñu borom kii lii la ko dogalee di ñaanal suma rakk ji nekk si ginnaaw garga yàlla suturaal ko parce que tamit xam nga mi ngi pare le 10 lay bëree mi ngi bëree Iba Mar Zos maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam parce que ñun soxla nañ ndam ñun waa Géejawaay surtout na waa Médina Gounass waa Baxdaat dañoo soxla ndam di nuyu waa Yeewu de waa Walidaan waa Kocc di nuyu waa bokk jom ñëpp marché bees gàddaay fa ma dëkk di bëggee ñëpp di leen wax ne leen xam nga lamb ji ne ñëpp ñëw ci yar ak teggin man da ci ay yar ak teggin laay woote su at bi sifflé ma jaxal ko ba mu jax ñëw daan gan gi ñibbi waxal ak moom fii waxal ak moom kay lim la wax wen mu ci tag de non moom xam na ni sax nee na la yow fi mu ne nii maanaam moom ay année balance ak yooyu moo tax mu jël la mais bu doon alignement bi mu nekkoon la dem ba tey kon waxatuñ ko loolu wax bu yàqu la rek waxal ak moom fii loolu wax bu yàqu la man lamb ni ngeen war na nee ko jalaaw man waxuma ci seetaan ñëpp xam nañ ne lamb ni ngeen war na fekk ma jàkka ku bëreeg Ama Baldé ñu dugg arène Ama Baldé léegi yàlla na ko yàlla suturaal mi ngi ci kaw man ni ngeen si kaw laa waroon nekk te jamono jooju maa ëpp coow ku dul ñooñu ñëpp maa leen ëppoon coow mais suñu borom mooy classé doomu aadama nu ko neexee macha allah man nag xàddiwuma bàyyiwuma benn yoon maa ngi entraîné toog sama ruq lu ma may lekk suuf toog sama ruq su may lekk lu ma di lekk toog sama ruq ndeysaan gëm sama bopp nag xam ne yàlla dina ñëw yàgg-yàgg waxal ak jalaaw fii jalaaw doomu jalaaw moom li ma koy wax bëriwul man ak moom yàgg-yàgg dinañ bëri ay at la woon bu xeexee su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko ci kàttanu yàlla bu ñëwee taxaw di layaam non moom layaam rek dafay def man lu am si làmb ji man maa koy def man maa koy neexal làmb ji yow mi billaahi wallaahi wa taala micro maa neexal làmb ji su arbitre yàbbee sifflet bi moom jarul muy ñëw fu mu nekk naa ko fekk su arbitre yàbbee sifflet bi jarul moom muy ñëw man maa koy fekki loo fay fekk boo fekkee loo fay fekk mooy lan doomu jara loo fay fekk mooy lan loo fay fekk mooy doomu jaram volume la professeur la de waa bërëg ay ñoom marle bërëg ay ñoom caatu booy bambara bëre papi général waaw bañ bëre ba pare papi général bi mu ci bëre maa ngi nuyu papi général di ko bëggee di ko wax ni ko xam dinaa fa ñëw moom sama waay la woo na ma dinaa fa teew xam nga du ma la waaw di ko wax ni kii nag combat bi moom combat papi général la voilà saa yow yaa ngi dugg beneen gaam nag combat papis la papis wax na ma ni ma sama combat la combat am la papis moo la wax lool papis moo ni ma bii combat sama combat la ok te combat am la da nga ko bëgg a dugal ci saako yi papis day ñëw sax stade daf ma indi stade ah papis moo leen waaw ah kon de jalaaw am na problème nag di ko bëggee waaw macha allah kon maa ngi lay jaajëfal waaw di la jaajëfal di wax ni gars yi génn leen jàppale Fallou Ndiaye ay xale la tëgg def ci ay millions dama bëgg ngeen génn jàppale ko macha allah ñëpp ahlu làmb ñëpp génn jàpp parce que Fallou Ndiaye jafe na ci promoteurs yi macha allah surtout parce que day jàppale mbër te du la laaj billet du la laaj dara da lay tëgg te du la laaj dara macha allah maa ngi ñaanal Fallou Ndiaye lépp loo ragal di nuyu promoteurs yëpp di bëggee Dieye Sène suñu gaañ nit la koo xamante ni xam nga mi ngi ñuy jàppale si làmb bu baax a baax a baax maa ngi nuyu Dieye Sène
macha di allah nuyu Abdoulahat fu ma ëgsee fii ci làmb nag yàlla ak Abdoulahat la. Macha parce que allah. moom ma fekk bu ma nekkee ci saaku yi mu jëlee ma fa indi ma 2009 ba 2019 ma bëri ci 16 combats. perte Macha ñaar allah, macha Abdoulahat allah. maa ngi lay bëggee di la ziar di la wax ni xam nga bu tay neexee rek yow la quoi. rendez-vous waaw rendez-vous bi. Le maa ngi 24, nuyu le sama 23. ñaari copains ñi nga xam ñoo may sotti gàllaaj muy Xaadim Mbay ak Sada Sam. macha allah kooku ñooñu suma papa lañ suma lépp lañ ba may bëree mbapat ba léegi ñoo may sotti gàllaaj mu suñu Macha allah, xaddi macha allah. xooluñu si man lu ma am ak lu ma ñàkk ñooñu maa ngi leen di bëggee di leen ziar di bëggee ñëpp di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi dundal làmb du nuyu sama benn booy bu ñuy wax Modou Xulle sama safoor waaw maa ngi koy bëggee di ko ziar di Yaa ngi. bëggee ñëpp di bëggee waa Baxdaat di bëggee sama doomu nday jële ah Allah maa ngi koy bëggee di bëggee Mbay di foncé di bëggee Tafa Mbay di foncé moo ma fayal saal 3 mois macha allah ak Tafa doomu ndeyam maa ngi leen di bëggee di leen ziar di leen wan leen ñooñu daal xam nga bu ñu amoon ñeent ñu mel ni ñoom wala juróom ñu mel ni ñoom wax leen ñu suñu ñëw làmb dina Ibamar avancé. le 23 ñooñu dinañ ñëw Ibamar Mbay di fonce ko dëgg Ibamar ni ko mas Incha Ibamar dañoo war a ñëw indi lu bees tàq macha ñëw allah neexal làmb ji parce que dañoo war a delloo njukkal Fallou Ndiaye parce que Fallou Ndiaye làmb ji yàgg na sonn na jël xaalisam mënoon na ko dem baye ji baykat la mënoon naa dem yóbbu ko ci àll bi dem Bool- baye ko moom mën a yem. waaw def ko bay def ko jël jox ko ay nit macha allah xamul nit ñi lu leen di dal xamul luy kii mu boole lépp ak Surtout. muñ jëkkati xaalis def ko ci làmb ji kon ñu ngi koy ñaanal réussite boobu yàlla na ko yàlla may total amin ci kàttanu yàlla Fallou Ndiaye forever mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee foo